Ousmane Sonko jonne convocation djoutou ko wax ju bare na lol mais avocat bi gën na dem xam leen ni djoutul ben convocation mais li wéte woor moy pro djoxon na leen ay ordre yo xamanteni ni bu gën ko défé mom dina wuy ji mais gaay ordre yoy ñun gisun ñu def parce que dañu leen sécurité bu gën ko mëna yor parce que amna ci yo xamanteni ya gëna ko adanocé ni mom bëgg ko moy ñukoy jëmeul jaay affaire li yi nga xamanteni mom la gaay daan def baré buntu kërëm di ko top ak seen orchestre bobu moy lol quoi yoy dal mom bëgg ak gendarmerie ñu koy def duggal jëmeul jaay gënë ci auto bi duggal ci auto bé yoy pro musu ko bëgg ci gënë na wax laaj wax leen ko ne leen gën yoré sécurité am dal mom mëna ñëw mais gaay gisun ben yoon ñu tontu ko mais gis bi nga xamanteni mo wara atté rek ñu koy poser ben question dafa am question bo xamanteni Sénégal la koy poser mais est-ce que war na ko mëna atté ci Ousmane Sonko jëdul convocation parce que nak nit boko waré atté il faut que convoqué ko mu mëna ñëw heure bi nga xamanteni mom boko convoqué mais pro néna jëdul ben convocation mais limu wërté wor moy féké avocat yi néna jëdul convocation rek am nañ ci yaaka ni jëdul convocation mais Ousmane Sonko dal tay ji le juge bi jël dogal ni mom la koy atté mais li wërté wor moy projet bi nak dafa solo Sénégal yi parce que projet bi chaque jour su djibsé dina am bruit wi lool mo jaaxal ñu bari chaque jour su ko waré atté rek dina am ay nitudé man de projet bi ni japp na ni waran ko mëna tek ci souf parce que projet la bo xamanteni sa bu juggé Sénégal dina yëngu sa bo projet bi juggé Sénégal ay nit té fi ciow li commencé di mais li wëté won moy projet bi liko dakal yomb la moy ñu atté ko ben yoon mu jeex ku nekk xam fo fété fa dëgg ko fé lañ jox ko mais Ousmane Sonko nak ñu koy wax diko encourager diko wax bon sens parce que nekk na ko xamanteni fim jaar metti na lool ci langue politique am ñu koy wax nak politique mo démé nonu parce que dara xeyul neex parce que gaay japp ni projet bi nga xamanteni mom la wara défendre ñu ngi nax seen bop dé ndax Ousmane Sonko projet bi nga xamanteni mom lay xex il faut que mu daj yi affaire yi metti na lool mais ya dara neex ma gaay muñ rek parce que 2024 soriwul ci am lañ ci yaakaar ni élection mom da fay bok mom mais nako ñepp ñaanal rek jappalé ko parce que pro soxla nako pour l'instant ni parce que mérito na lool Ousmane Sonko li ngi koy wax moy bon sens rek bu gëna japp parce que élection yi touretul 2024 moy lool quoi le mel dañ nak yomb na orchestre bi ne ko gaay taxaw rek pour mu ñeu procès mais gaay dama leen wax ngeen wéy di abonné partager parce que la notification bi leen wax ngeen gëndi wéy di abonné ma ngi leen di bëgg yeen ñepp di leen ziaré merci beaucoup ci partager yi parce que ma ngi gis partager yi ak zem vidéo bi ngir yalla dañ leen sémal vidéo bi amna ci lool jariñ parce que day tax ñu gëna am doolé mais ngeen di partager wat partager vidéo yi diko duggal seen groupe yi patriote yi ma ngi leen di bëgg yeen bëgg patriote yépp di leen jox seen wacc way di leen wax bon sens de Ousmane Sonko bonjour.